jéggalu bu baax a baax kon ñu jébbal kàddu gi sëñ maam Thierno Mbacke si biir. yaa xayyu musalli bi salaam. salaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammad almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin amma baad bimunasabati hadihi almajlis almubarak wa bimunasabati hadihi alhafla alsaid nuxayikum jamian taxiyatan islamia wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bu ñuy jàllee kàddu nuyoo yooyu ci amma ñuy nuyoot ci xaasa di ko tàmbalee ci ahlul mbakki yi nga xam ne ñoo ngi fii ci jataay bi di leen di jox seen wàccuwaay di leen ziyaare bu baax a baax a baax di leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax di nuyu njabootuk Sëriñ Matar Gajaga te Sëriñ Mahamadou Kebe Gajaga nekk ci bopp bi taxawe fi ñaari jataay ndax mooy meeru Dingiraay wante it moo jiite délégation bi ñi ngi lay nuyu bu baax Cheikh Mahamadou Kebe Gajaga di nuyu sëñ Cheikh mi nga àndal ak waa kër Baye Bassirou Gajaga yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu njabootuk Dingiraay gi yépp di bég ci bis bi niñ ko tuddee Baye Bassirou mu nekk nit ku am solo ci dundam waaye ñuy nuyu it borom dëkk bi di chef de village bi sëñ Moudawa Kane di nuyu Serigne Kane mi nga xam ni mooy imam bi wante di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy njabootu Kër Maxaali gi yépp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu di teg nuyoo bi ci jëwriñi daayira bi mu wàcceel ñu ko ci ñépp rek bàyyiwuñu kenn di leen jottali it nuyoo Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moom la àndal mi ngi leen di nuyu bu baax di leen fay nuyoo sëñ Mouhamadou Gadiaga waaye di nuyu itam banu bàlle yi ci kaw jataay bi di nuyu njabootu Kër Maxaali gi yépp bàyyiwuñu kenn teg nuyoo bi ci loxol chef de village ak imaamu dëkk bi muy sëñ Moudawa Kane ak Serigne Kane mi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di bégg ci jataay bi bu baax a baax di ñaan yàlla may ñu yàgg ko taxawe Baye Bass mi ngeen ko tuddee nag moom ni ko sëñ Mouhamadou Kebe Gadiaga waxee noonu la demee nit ku amoon solo la ci dundam nit ku dundam amoon njariñ la nit ku dundam amoon njariñ la ku nangu woon a dimbali doomu aadama la ku nangu woon a sonn ci yittey doomu aadama la man su fekkee am naa kuñ ma booleel ci gox bi Baye Bassirou Gadiaga lay wax ni moom lañ ma booleel ci gox bi dañ ma booleeg moom Alhaji Serigne Gueye moom laa àndal ñëw Dingiraay dara xewut ñu toog ci saalam bi maak moom ak Baye Bassirou mu jàpp ci loxo Baye Bass jàpp ci sama loxo ni ko Bassirou mu ni ko labbayka mu ni ko Xaadim mii
sunu dooma nanga ko jàppale. loolu ci moom laa mas a ànd ak Alaaji Sëriñ mu wax ko waxe ko nii mu ko waxee ci moom it laa mujjee ànd ak Alaaji Sëriñ mu taxawaate keneen waxe ko noonu. kon damay wax ni ci Ngeewul ak ci communauté Ngiraay Baye Bassirou Gadiaga moom moo fi doonoon kuñ ma dénkoon man mu jàppoon loola lool it nag fu ma toll mu may nemmeeku saa yu ma dikkee di Ngiraay di ko nemmeeku ñuy waxtaan di sottante ay xalaat diirub lim fi nekk di ànd ak xelam mësuma dugg ci loo xamante ni xamu ko wala ma nekk ci loo xamante ni si ni du lu ko leer. ca la ma bi ma gisee ci listu Alassane Kane ñu dugal ma ci politique bi ndax man dugguma ci politique dañ ma cee dugaloon biñ may bind ci liste bi yëguma ko ba sama ko yëgal fi ñu ma positionné itam xam naa bëgg nañu ma falu moo tax ñu def ma fa mu ni ma dinaa la wax ni duma la tere politique waaye na nga xam ni doomi soxna nga juy politique nag médd la moo xam ni ku la koy tere ku ne maa ngi koy séddalee ay gëñam kon neexut a mucc mun ma médd la moo xam ni ku la koy tere ku ne maa ngi koy séddalee ay gëñam ma ngay màtt di dagg di joxe kon faaw mu am lum ca melest ko waaye na nga xam ne nag doomi soxna nga juy politique bu la kenn dugal ci loo xamante ni du lu leer lépp looy dugg na nga ko xool ba mu leer nga doon caa dugg looloo tam kon ca laa xamee ni politique kat am na nuñ ko war a mën a defe kon ndax xam naa ni mucc ci yombul kon muy dëmm ju baax di nit ku amoon njariñ ku amaloon njariñ itam parce que moo njëkk a nekk président communauté rurale ci Dingiraay moo njëkk a bàyyi commune bi itam ànd ak ki mu koy jox wër naan kii laa bëgg a jox li ma yor looloo tam moo ko njëkk a def waaw bi mu koy jox Thierno Mbeng bu Kër Madiop daa ànd ak Thierno Mbeng di wër tund wi ci benn Mercedes am boo xam ne Thierno Mbeng moo yor Mercedes bi pénc muñ taxaw nit ñi génn mu ni kii laa bëgg a jox commune bi Thierno toogee la ko confié Ablaye Khary Diop waaye Thierno Mbeng moo nekkoon président commune looloo tam ci Baye Bass laa ko njëkk a gisee kon nit la woon koo xam ni ku démocrate la woon wante njariñul doomu aadama rek moo ko yitteel woon loolu faaw ma seede ko ci ndax comme dañ ko tudde bis ma xamoon ci moom loolu ñu séqoon looloo tam rafet na ma def ci seede yooyu kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant ak gërëm xam naa li ma ciy dolli rek en tant que président association des chefs de village di ko wax chef de village bu Kër Maxaali ndax dafa am ay jamono bu nawet bi dugg coowul sàmm si ak baykat yi day bari ruural nañ maag yàqal nañ maag coow yooyu bari woon na ñu koy réclamer di ko réclamer ban jëloon ci benn lël ak sous-préfet ak maire bi ci jëlee benn lël xalaat naka la ñu war a mën a def kon ba régler coowul sàmm si ak baykat yi ñu xalaatoon dekkal jett yi ak génnaat mbedd yi ñu koofee woon ma liggéey boobu ma doxoon ci ak dëkk yi ami jatti ak i mbedd ba xam ko defaatoon situation bi ñu dajawaat ma def compte rendu bi biñ defee compte rendu bi maire bi itam woo ay conseil ñu def délibération ci jatti yooyu ak mbedd yooyu kon Kër Maxaali bokkoon na ca am na jatti seen diggante coxol am nañu mbedd mu départ fii ba coxol ba ca biir jatti je mbedd moomu matérialiser leen ko génnewaat leen mbedd bi samp ko ay silaan mu dugg ba ci jatti ji koo xam ne yaa ngi doon bay te sa tool laal mbedd bi na génnaat mbedd mi tool ba mu duggoon it nañ ko dellusiwaat na ngeen natt mbedd ba mat fukki mètre ngeen mbedd mi ni mu meloon noonu ngeen dekkalaat ko mu génn dem ba ca jatti ja loolu benn solution la woon ci solution yi nga xam ne waxoon nañ ko ngir diggante baykat yi ak sàmm si def nañ délibération yi waxoon nañu ko ñi ngi jugub nawet jot amagoon na ci diggante bi xatagut dekkal leen ko samp mbedd yi mu génn mooy ndax it docteur it boo ñëwee wax ko sa jàngoro lay ba la consulté da lay bindal ordonnance waaye nag ordonnance bi yaa koy jëndi kon nag jënd leen ordonnance bi mooy ngeen sampaat mbedd mu génn
kon loolu maa ngi la koy wax yow le chef de village nga waxtaan ceeg waa dëkk bi ngeen mën a am programme boo xam di ngeen ko def ngir loolu bokkoon na ci itam li nga xamante ni it dinaa ko ci wax. leneen li ci doppit ay kilifa yi ñi ngi fi réew mi am na nu mu bindoo coow li bari na kenn xamul dañuy politique kenn xamul lu ñuy def waaye lu mën a xew jàmm bëgg nañu yéen ñépp ngeen bokk ñaanal réew mi jàmm yàlla def fi jàmm yàlla sotti fi jàmm coow li yépp nay tàkkul mboob rek na ngeen ñu ñaanal ci réew mi ngeen def ci ñaan bu baax a baax ba coow li doon tàkkul bopp képp lépp na doon jàmm yàlla sotti ci ndox mu sedd ndax fi mu toll nii réew mi taxaw na tem dara doxul jiw yu mënut a yegsi parce que wiññet yi parewul dara sottiwul ci jiw yi dara fi mu toll nii ñi ngi door a commencé mais kenn xamul ban heure la jiw bi di dikk te dañu waxoon sax ni du woon ñëw finalement xëy na ak gouvernement bi bees bi ñu ngi ciy xalaat waaye loo xam ni bëti nga waaje sëb bi ngay xalaat ci jiw loolu dëy na réew mi taxaw na kon ñaanal leen réew mi jàmm ba ñi ko jiite mën a amaat xelum reprendre liggéey bi xaalis bi ñëw nit ñi mën cee bëgg waaw kon loolu daal bokk na ci kàddu yi nga xam ne maa ngi koy wax ndax gàmmu Dinguiraye gi itam seen kii bi jàmm lañ ciy woote kon gàmm gi itam jàmm ji itam nañ ko ci fësal te ñaan ko ci xaside yi ñu fiy jàng ñu ñaan ci jàmm ji alxuraan ji ñu fiy jàng ñu ñaan ci jàmm ji ndax réew mi daal réewum jàmm la ñaan leen ci bu baax ba réew mi am jàmm kon ñi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di wàcc foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Moustapha Fall mi nga xam ne mooy président bi mu jool kaddu waaye ci jógee nag dañuy delluwaat ci waa bis bi ñi nga xamante ne ñoom moom yëkkati jotaay bi ndax toogaay bi yàgg na tey wax dëgg yàlla kilifa yi. waaye Baye Bass dafa doonoon kilifa goo xay ci commune bi ñun ci kanamam la ñu màggee xam ko bu baax a baax ñu xamoon digganteem ak Serigne Thierno Kane ñun ci lañ ko miine bu baax a baax ba tax na bi ñuy defee bis bi tuddee ko Baye Bass ñu àndandoo woon defoon délégation bu mag demoon fa ñu dalal ñu bu baax a baax itte woon ñu lool fonkoon ñu tegoon ñu ca kaw ba keroog délégation bi ñu leen yóbbul ñun bi ñu eggee dayoo bi ñu jox ak délégation bi ñu leen indil wuute na lool ndax yaakaar naa délégation ba demoon man mi maa ca ëppi at gën caa neew kàddu gën cee neew xam-xam waaye teewul dañ ñoo jox wàccuwaayu ba mat xoolew ñu ni jëmmi Moustapha Fall dañ ñoo xoole jëmmi kër ma xaali ji xëy moo tax ñu jóg te bis bet sëñ maam Thierno Soubérou ñu ngi lay ñaanal Mbàkke Balla mbooloo bi ñu ngi may dey léegi nee na waxal sëñ bi nee ko at mu jot nañu dimbali di ñëw ndax saa boo waxee xol yi tooy xel yi dal yaakaar yi ubbeekuwaat yàlla na yàgg Mbàkke Balla yàlla na yàgg lool ba naal yépp egg kër sëñ Tuubaa gii ngay wax yàlla na egg ci sa kanam ba nga sant ñu yeneen yi naal ba ñu eggale ko te yépp ci sa kanam barke borom Daarul Muxti barke Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti jërëjëf Mbàkke sant nañ la bisimilah Sidi indil ma kii bi lii may joxo alhaji Abdul Karim Gajaga ñun yàlla daa dogal bis bi tudde nañ ko ku nekk ni ko sëñ maam Thierno waxe léegi ni bis bu ne tudde nañ ko bis yépp a ko neex waaye bis bi benn bis melu ci ni moom lii nii nataalab suñu maam ju baax ja suñu baay bu baax ba di sëñ Bass Gajaga moom la musuñu koo def tey lañ ko mas a def ndax ki ñu ko tuddee daa am fu mu toll ci ñun am fu mu toll ci dëkk bi am fu mu toll ci commune bi loolu moo waraloon ñu defoon ko waaye kàddu yi Alsaan Baay mooy mottali li ci des wasalaam bu baax a baax kon ñu jébbal kàddu gi sëñ maam Thierno Mbacke Sibir
أيها مسلم السلام على الذي جاء بأحسن الكلام. بسم الله. waaw bu ko kay taalibe Serigne Bassirou Mbacké la moo waajur Serigne Mountakha kon ñetti tonni ciment ngi noonu. Gora Diouf bisimilah Gora Diouf ci jàpp ci góor ak jigéen mag ak ndaw te tax yàlla am na solo trop macha allah am nañ tonne ciment ñaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sunu borom yokk aw fanam wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal waajuram wa lépp ak maamam ji saa borom defal ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal sunu waajur wi nekk Daaru Muxti di xalifa borom Daaru Muxti di sëriñ Xalidu Mbàkke moom jaar na sunu borom yokk aw fanam wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal waaye juróom wa Cheikh Ibrahima Faati mu defe ko ni mu ko bëggee te na ànd ko ak moom di nuyu it sunu mbokk yi nga xamante ni moom la ñu tuddee bis bii di njabootug sëriñ Bassirou Gadiaga waaye di ñaanal seenu xalifa sëriñ Ababacar Sy Mansour saa borom may ko fan wu gudd moom it ba la mu yéene liggéeyal maamam ja sunu borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu borom dëkk bi muy bàyyi muudu awakan di jël nuyoo bi yépp di ko teg ci loxoom mu jottali ñu ko mbooleem ku dëkk ci tund wi rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkk Kër Maxaali Kan di nuyu Sëriñ Kan mi nga xamante yàlla dogal na mooy imaamu dëkk bii di Kër Maxaali Kan di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu ngi ci biir baas bii nu tënkoon ko fii dana jafe lim nag ndax délégation boo taxut nga miin ko waaye xanaa liñ ñu ci jotoon a karmatal ci bokk yi fi teew ñu nuyu leen siyaare leen ndokkeel leen di leen jéggul it ci képp koo xam te ni yàlla dogal na xëy na nuyoo bi waroon naa agsi ci yow te mu xaw a jafe tuuti ngir nga mën a lim ñëpp waaye xañ na boo limee ñi nga xamante ni ñooy kilifee jataay bi rek danañ yóbbaale mboolem ñi nga xamante ni nii ñoom la ñu jaboote te ànd ak ñoom ma jëkk cee nuyu sëriñ Abdou Samad Mbàkke kokki Dakar sëriñ Abdou Latif Mbàkke sëriñ Mbàkke Astu Gaawaan ak sëriñ Seexuna Géey Badar ak sëriñ Xaadim Géey Badar di nuyu ndéem jang mi bàyyi ko ceytu ñëw fii di nuyu soxna Maam Fall mi nga xamante ni ci wàllu administration
ci wàllu mairie commune moo dalal mbokk yi nga xamante ne nii ñoo dëkk Dingaraay te njabootu bokk ci njabootu sëriñ Bassirou Gadiaga ànd ak monsieur le maire Mahamadou Kébé ngeen fekk ko fi mu dalal leen kon ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jotali ñu ko mbooleem conseil municipal bu Dingaraay te nga nekk ci bopp bi. di nuyu Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy président daayira bi mu jotali ñu mbooleem ñi nga xamante ne nii ñoo ŋànk daayira bi te di ko doxal góor ak jigéen mag ak ndaw. di nuyu itam góor Ngom mi nga xamante ne ni moo nekk trésorier général bu daayira bi te jamono yii mu ciy liggéey bu am solo ci ndaw yi nga xamante ne dañuy jaayante taxaw temm di def seen participation ci kër Serigne Touba gi. loolu di lu ma neex di lu ma bëgg di loo xamante ni ba ma ko yëgee gën na maa tax a sawar pour dellusiwaat fii ci kër Maxaali Kan kon góor Ngom yaa ngi ñaaw ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di ñaanal saa borom dafa leen kattan dafa leen xéewal ba kër gi bokk ci kër yi nga xamante ne nii képp ku fi agsi da nga xam ne ñii day ci njabootu Serigne Touba la ñu bokk waaye seenu ñaq réeru Serigne Touba. bu loolu jaalee noo ngi jóge Daarul Moxti bi may ñëw Serigne Khalid Mbacke mii xalifa borom Daaru Moxti boole ma akub taaw muy Serigne Mahmoudone mi ngi nii ci biir baasu bi boole ma ak Serigne Modou Mbacke moom Serigne Soubérou jàpp naa ne bu dutoon liitim Serigne Mahmoudone mii ak Serigne Modou ñu bari min nañ leen ci kër Maxaali Kan lii du guléet ci ñoom waaye nag tey dañ fee taxawee tànkub Serigne Khalid ngir njabootug borom Daaru Moxti ñoo nekk fii di tàntal Serigne Touba kon laaj na borom Daaru Moxti fu njabootam nekk dafa tàntal Serigne Touba ak njabootam ñëw fa rawatina ak deretam mu di ab taaw muy Serigne Mahmoudone mii. bi may ñëw it ma ànd ak Bassirou Fall jàpp naa ne kër Maxaali la bàyyi ko ñëw Daaru Moxti bi ni ñëw la naa ma fii la sama tool bi nekkoon fii de sama tool la ma ne ko del wax sama tool ba woon waaye yow moom bu dee yow rek jàpp naa ne tool bi dana bari ñax te du gis ko buddi. ba ko ñaareel ñu ànd ak sunu waajur bi nga xamante ni moom lañu fekk si fii muy Serigne Bara Fall bokk ci njabootu Serigne Soubérou ñëw fii ci bis bi dëkk kër Maxaali Kan yor soxna Maam Fall mi am fi kon tey jii ñetti cërub bokk ci njabootu borom Daaru Moxti bokk ci njabootu Serigne Touba ñuy tàntal borom Daaru Moxti di tàntal Serigne Touba moo taalibe Serigne Touba war cee ñëw ngir loola ñu koy defee ci dëkkam buttoon loolu it ñun ñi nga xam te ni ñooy buntam ci Serigne Touba fu nu jëm mu ànd ci ak ñun di mbagum taalibe bi mu àndoon ak Serigne bi ba noppi ko gis ànd ak ñun kon loolu war naa tax rek mu ñëw fii. ba ko ñetteel it mooy soxna Maam Fall mi ko suñu borom booleel bokk ci bis bi bokk kër Maxaali yàlla dogal tund wi tim wóolu ko ci lu bari rawit na mbokki soxnaam yi ba jàpp nañu ne lu ñu def lu nekk buñ ca gisee Maam Fall seen xel dana dal ca loola ndax confiance bu nu am ci moom yàlla na ko suñu borom gën a saxal gën koo dëgëral. monsieur le maire sëñ Mahamadou ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu rafet yi. ñetti xisa yi ngay fendi yépp ci ay taxawaay bu ci ne mattoon na débat ndax jëmm jigéen fi tudd muy Serigne Bassirou Gadiaga muy jëmm ju baax joj man de musuma koo gis waaye nag dégg naa ko dégg-dégg nag lu ci bari fay am ndax nit ki ni nga ko déggee dana la neex ba nga sawar koo gis ndax boo ko gisee noonu lay mel wala déet wala nit ki da nga ko ñàgg a gis waaye dégg nga ci moom loo xamante ni boo ko gisoon dem fa moom loolu dal nañu suñ Bassirou Gadiaga gisuñu ko waaye dégg nañ ci moom dégg-dégg boo xamante ne nii sunu soyoon gis ko waaye loolu yàlla sunu borom dogal waaye nag yàlla na ko sunu borom yokk ay leer te taas ñu ci barkeem
tey dañuy wax ne ndaw lu nekk daraje ko yónni la yore gis ñu sëriñ Basiiru waaye yéen ña fa jógee seenu melokaan ak seen jukko ak seenu dal ak li ngeen wax ci diggante sëriñ Tuubaa ak maam Alaaji Malick ci bennoo gun bennoo nag bokk gun bokk ñoom ñaar ak niñ téye woon keneen lislaam wane ne fa ngeen jógee muy sëriñ Basiiru Gadio ku ko gistoon bu jàppee ci yéen dana mel ne gis na ko ndax mandarga ba indi ngeen ko fii. kon waa Kër Maxaali kan bu ñu amee bis di seen i dëkkandoo di seen i mbokki jullit di seen i xarit ngeen jaxasoo ci lépp ci wàllu adduna ci wàllu alaaxira su ma nee wàllu alaaxira wi mooy diggante Alaaji Malick ak Sëriñ Tuubaa su ma nee ci wàllu adduna wi dama ci dugal maam Fall mi nga xam te ni bokk na ci yéen te dëkk ci kër dëkk bii ak ñeneen ni nit ak ñeneen kon loolu su amee ñu jël bis jagleel leen ko dañoo delloo wattu ca ndaala ndax xam nañ li Sëriñ Tuubaa ak Alaaji Malick bokk. l'islam bi nag dañoo dem ba mujj ñu def ko commercialisation yoo xamante ni nit ñi dañoo def kilifay diine yi ay mbëri làmb te kilifay diine yi biñ fi nekkee ñoom defantuwoon woon seen bopp ay mbëri làmb sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nafaanallahu baraka mas naa wax ne te sëriñ Cheikh Sidi Maxtaar feddliwaat na ko bi mu fi jógee moom it nafaanallahu baraka wax na ne bépp murit bu ngeen gis muy xas ab tijaan du murit ba gën ci murit yi waaye tijaan bu ngeen gis muy xas ab murit du tijaan ba gën ci tijaan yi ndax loolu la koy firndeel mooy alxuraan ji nga xam te ne ni bàqara la tàmbale ba naasi defe naa suma juumut ñi may dégg ñoo ma gën a mokkal alxuraan gën ma koo xam junni yow ma moo ci nekk ak 114 saar di fukk juróom benn fukki si yow ma yooyu ngay gis yépp yow may tijaan di amu ci yow may murit amu ci jenn yow ma ju ci yàlla adressé tijaan ba murit amu ci aay yi ci nekk jenn aay ju ci wàcc ci am murit mbaa tijaan amu ci doo ko jàng mukk ba gis ci baatu mbàkke ñu bind ko ca mën nañ ko bind neneen nag mu nuroog moom nga jël ko jànge ko nu la neex baatu siit nekku ci baatu beneen sant bu ñuy màggal ñooñu it nekkuñu ci benn baat rek moo ci nekkoon ñooñu doon ko tudd di ko topp mooy baatu siraatal mustaqima ba amee bu ko ñetteel mooy baatu xuddaa yoon wi nga xam te ne mooy yor siraatal mustaqima moom la Alaaji Maalik doon woote ba bàyyi koo gaayee ñëw Tiwaawoon sam fa daara toog fa dafa taaral yàlla ba yàlla fekk ko fa mu sam fa ay góor yàlla tisaare leen ci réew mi ba kenn ku ci ne fa nga nekk mu def fa muqaddam ba kenn ku ci ne jàpp ne taal bii nga taal nii day warut a fay mukk ba ëllëg boo dajee ak Alaaji Maalik doo am kars noonu la Sëriñ Tuubaa def jóge Saalum ñëw Tuubaa gii fu ne nasaraan bi yóbbu ko fa fu ne ñu yóbbu ko fa tàqale ko ki bokkam ba yóbbu ko juróom-ñetti at yu tegal ay weer yoo xam te ne dara tax koonu jóg lu dul rawale diineem yi kennal kenn suñu borom subhanahu wa taala liggéeyal sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabax ay góor yàlla samp leen kenn ku ci ne fa nga nekk mu tàlloo la fa taal suñu borom ba tey ji mu nekk am njëndi taal yooyu fayuñu ba léegi sii ñu daan bindante ay lettre di waxtaan ci seen biir lu jiitu loolu deret la njëkk a bokk diine bokk lépp lenn ndaw lu ma sa jóge ci Sëriñ Tuubaa ñëw ci Alaaji Malick lu dul da ngay andi addiya amut waaye lenn ndaw lu ma sa jóge ci Sëriñ Tuubaa dem ci Alaaji Malick lu dul da nga yóbbu addiya amut ñuy bindante lettre di taggante ci seen biir kenn ku ci ne téye sa morom ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci ne jàpp sa morom ngir xam ne nos bi leen suñu borom nos ci waxtasimoo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu joojee mu leen tënk ci Alxuraan ñoom ñëpp ba kenn ku ci ne duutoo gisee sa jëmm mais sa jëmm yàlla ngay gis ci ko jóg buumuk suñu borom googu ci ngay jàpp te jàpp ni buumuk yàlla gi ku ci jàpp ku mën a doon ku ne bis dana ñëw di ngeen daje fa suñu borom. kon sëriñ Mohamed yaag délégation bi nga àndal jóge Dingaraay ñëpp ñin ci tudd ak ñin ci tuddut ñi ngi jël nuyoo boobu di ko teg seen loxo di ñaan sunu borom barke leen yoon wi lii ci bokk yu jubli tim ngir defar bokk ak dëgëral diine yàlla bu ci yaakaar tas yàlla leen ci yàlla fay lu kawe seen njort Moustapha
tur wu ne neexoon noonu noonu waaye nag dundalaat ngeen diine wane waat ngeen ne lépp benn la wane waat ngeen ne lislaam moo am Sëriñ Tuubaa mbokkam ma mosuñoo réeroo waaye yéen ak seen dëkkandoo yi mosu leen a réeroo delluwaat ngeen mbattu ca wàll ca ndaala sëriñ bi gërëm na leen ci sant na leen ci ndax nii rekk la. bu loolu jàllee monsieur le maire bokk yi nga xamante ne ñoo nekk fii fi Kër Maxaari Kan ab dëkk lañ yor dëkk bi nag bari na loolu mu soxla ay góor dëkk fi yi fi rawle seen diine seeni maam nekkoon feek ñoom seeni baay nekkoon feek ñoom kenn du ub dëkk bi ba ko fi ñëpp toog fi ñu fi mën a toog fi ndaw ñi fi nekk ñëpp ñu ngi góorgóorlu ku ci mën a amum néeg yaa ngi koy def ku ci mën a amum sàkkat yaa ngi koy def ku ci mën a tabax yaa ngi tabax tuxu mi bari na dëkk àll yi metti na ndax waruwaay yi fii dikk jafe na yoon yi metti na sori na waaye teewut lépp ñu ngi ànd ak seen ngor toog fii di xaar yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak seen maam yi leen fi bàyyi woon loolu nag su amee yéen ñi yàlla dénk réew mi mbaa mu dénk leen lenn ci li askan wi soxla te mënutoo ñàkk ngeen di fexe ba bàyyi xel dëkk bii di Kër Maxaari Kan Sëriñ Xaliilu Mbàkke day moo yilif dëkk bii ndax li fi ëpp ci njabootam lañ bokk waaye bu loolu jàllee nag lépp tegawaat ci loxoy Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam te ni mooy yilif mboolem fa njabootu Sëriñ Tuubaa nekk kon nag ci seen kàddu ñoom muy Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Xaliilu Mbàkke moomee ak sëñ Modou Aw Kan mii nga xam te mooy chef du village bi ak ndongo yi nga xam te ñoom ñoo ànd mi Moustapha Fall ak ndaw ñi mu àndal ñëpp sunu sañoon day seen loxo da ngeen ko gën a dugal ci dëkk bi ba xar kanamu dëkk bi soppeeku ba ko ñaareel mooy nit ku mënta tàllal loxoom mënoo xam soxlaam ndax ak ngoreem wala loxoom làgg ci gore ba rus na koo tàllalati kuy def ci moom te yàlla tax doo xaar ba mu tàllal da ngay fexe ba yoot ndànk def ko ci poosam bu la ambee daj ko te kenn du xam ne yaa ko ci def loolu nag ab junj la bu ma leen bëgg a junj ci ne xañ na ñi nekk fii Mame Fall mii mooy seen représentant ci mairie bi waaye nag am na foofu mënu faa yeggale léppi Kër Maxaari Kan ndax am na fu baatam jotiwut nit nag bu fekkente ne da ngeen koo doyloo jël ko dugal ko ci seen biir ba am foofu baatam jotiwu fa fu baat jotiwut xel moo fay joti kon jàppale leen ko taxaw ko sagal ko ci biir dëkk bii ba lu mën di xew ñu ne soxna Mame Fall ba mu àndee ak yéen ay liiwén lii ak lii ak lii gannaaw ba yàlla jàllee ñam àndaloon ñoo ko taxaw ba mu def ko ci dëkk bii ba ko ñaareel mooy dañ fee tàmbali lu ma ñor muy kër Sëriñ Tuubaa gii du ma toog fii mukk ba jógee fii te waxuma ci dëkk yi fi boo fa seetee ñëpp njabootu Sëriñ Tuubaa lañ amuñu ku dul Sëriñ Tuubaa yaakaaruñ ku dul moom lu mu amul fii tey soxlawuñ ko ëllëg lu mu amut it soxlawuñ ko ndax yaakaaruñ fa kenn ku dul moom sunu kër yi bu mel ne panaal te kër Sëriñ Tuubaa gi fu waay jaar jàll sunum xel du dal Sëriñ Murtada nag am na lu ma waxoon benn waay waa ji dafa defar kër gu mag Dakar Almadi di taalibe Sëriñ Mouhamadul Murtada daal koy indi sëriñ bi mu ñaanal ko ci mu def ko lépp sëriñ Murtada ne ko waaw moom de waaw kër gi de moom tubaarkàlla macha allah waajal nga ko bu baax a baax waaye noo defal nga bàmmeel noo waajalee sa bopp ci bàmmeel kër googu nu ngeen def waaye nu nit danoo am kersa ndax suñ kër yépp bari yaa ne kër goo xam te ne nii bëy du ci dugg wala xar du ci dugg mbaa day jaar ci buntu kër bi waaye kër gii nga xam ne mooy kër Sëriñ Tuubaa gi ñetti at laat ba ma tegee xel rek léegi def naa ñetti at mat na ko ba fii may wax yow nii lu ko neex mën na koo jéggi ndax nag dañoo bëgg sëñ bi dañuy defal lu ñu bëgg nun tam du mën defal sëriñ bi lu mu bëgg kon bu nu nax suñu bopp kër Sëriñ Tuubaa gii sëriñ Xaadim mii dëkk Badar ak sëñ Seexuna ñoom ñii ak sëñ Abdou Latif ñoom ñii ak ñun ñii dëkk Daaru Moxti
ak yeneen ñi nga xam te ni seeni sëriñ ñi ngi ci àll bi te ñëwuñu fii ci dëkk bi te fii ñëw léeg-léeg waratuñoo daal ci kër kenn ku ñu tudd Serigne Touba te Serigne Touba tax ñu di la teral war nañ saa bu nu egsee daal ci kër Serigne Touba gi kenn ku ci ne sa njaboot di la fa fekk ñun Serigne si fa nekk ñu bokk yendandoo fa waxtaan suñu biir xam ne waris lii nu yanu du warisu kenn ku dul Serigne Touba mbubb mu ci waay sol boo waajee bu Serigne Touba joxul mbubb boo ko solee foo dem da nga daw duggaat ci mu néeg Serigne bu ne am na fi kër ab taalibe bi waaye kenn ku ci ne bu duggee mën ngaa dem sa kër taalibe bi toog fa waaye nag li ma gënal man mooy ñu fexe ba kër Serigne Touba gii ñu miiru ko ba mu daj def fi mu néeg def fi saal bu mag def fi wanagu public kilifa gu mën a bàyyi ko ci kër gi ak dëkk bi fu mën a ñëw bu événement bii amee Serigne sëpp maate dal fa xéwal yëpp di leen fa fekk kenn ku ci ne xam ne fii kat mooy kër Serigne Touba Serigne Touba tax ñuy màggal kilifa yëpp maate nekk foofu fii bu dugg ci baax bi jotee kilifa yëpp déparé foofa ñëw fii ku mel ne monsieur le maire ak ñi mu àndal ñëpp bu ñu dikkee du kenn dutu leen dalooti fa kër Serigne Touba ga lañ dem ndax kenn ëppale wu leen ci lañ bokk mu doon kërug wàccuwaay kërug daluwaay kër goo xam te ne kër Serigne Touba lay doon te taalibe yi fi nekk kër taalibe Serigne Touba képp rek te bala ngaa xam ne gëmoo ku dul Serigne Touba wala fa nga jëm yaakaaru fa ku dul Serigne Touba ñuy takk say tànk takk say loxo ba di la waajal war laa def ci bàmmeel ba ne loon pëkk tekkiwaat la nga jóg taxaw ñu ne la ndax fa nga jëm am nga fa kenn koo fa yaakaar ku dul Serigne Touba wala asam nga ne leen déedéet lan moo tax nag kër gi boobu ba léegi ñu koy waajal ba ay ndaw di ko jaayante ànd ak ëpp du góor ngom mais di joxe 5000 di joxe 2000 francs di joxe 3000 francs ñu di ko dajale ba jàpp naa ne moom la ñu war a dajale fi mu toll nii bu julli gi jàllee ñu war koo xool ba xam ndax dana eggale kër ga wala du ko eggale ci am miir te ko giñ ne barke Sëriñ Tuubaa téléphone yi di am connexion soxna yi di am connexion maanaam nga yor soxna di ko jëndal jasneer yow ci sa wàllu bopp sa bu bëggoo mu ràpp bëggoo sa téléphone ñàkk ko téléphone bu cher ngay yor boo xam te ne ay junni lay jar waxtu ne yaa ngi WhatsApp di Snap di dugg Instagram fu ne nga defa nekk ñu lay laaj ñaar téeméer wala saako ciment ci kër Sëriñ Tuubaa gi nga lànk bañ koy joxe te boo tëddee boo géntoon ragal képp daa taxaw fukki Ixlaas ak benn danga ko jàng mottale ko Sëriñ Tuubaa ngir bëgg maam gént ko dem bu fekkee ne gént goo ragal la bu dee gént goo xemme nga di ko ñaan mu andi ko fan la tege nun ñi ñëpp Sëriñ Tuubaa ñu teral mënoon nañu wàcc fii toog fii ci bank bii nañ ñëpp Moussa Fall mi samay nuyu bu ko neexee bañ a simi mbaxanaam bu dee simi mbaxanaam yi Sëriñ Tuubaa rek a tax bu dee toog suuf Sëriñ Tuubaa rek a tax bàyyi mudu kan mi moo ne mag ñun ñëpp teew dafa toog fii ngir jëmi Sëriñ Tuubaa waaye ki la terale loolu nag ba say bàyyi say nijaay say maam ñëpp boo toogee ci ko ñu toog suuf ku ci yónni mu dem garaat boobu ki la ko takkal boo dee si goro war ngaa mel ni am seko ci moom foo taxaw ba ñëpp xam ne garaat bi de amoo kàttan takkal ko sa bopp ki la ko joxit mënoo koo fay waaye jógoo ci wax waaye nag yéen taalibe yi su ma sañoon de tey jii monsieur le maire bala maa jógee fii des ma indi fii addi Sëriñ Tuubaa joo xam te ne danaa ci mën a jënd ñaari tonnes ciment ñu def ko ci addi ñu def ko fee képp koo xam te ne gëm nga ne Sëriñ Tuubaa bis dana ñëw des di takk say tànk takk say loxo nag nga soxla ko fa nag addi ji mën nga cee bokk waaye ku ko gëmul nag moom mën ngaa téye sa bopp monsieur le maire nag yow moom tonne ciment laa lay sase ndax Sëriñ Tuubaa sa maama tonne ciment laa lay sase léegi waaw moom daal laa lay sase léegi ba sëy ko fi waaw yow koy tonne ciment rek moom koy monsieur le maire tonne ciment rek waaw moom 10 saako yi addi Sëriñ Tuubaa 10 saako yi El Hadj Malick moom dama koy topp di moom kay balaa bi fii dis naa woon ne ndax andi na ko waaw mi ngi nii
bas dee ko dajale. sëñ bi asalaamaaleykum mbooloo mi Moustapha Fall léegi sëriñ bi am na lu ma sas ton bi maa ngi koy wax ni ko loolu ndigal la dinaa ko joxe ci semaine bii di ñëw xam nga tey la samedi semaine bii di ñëw incha allah di ngeen jot ci tonnu ciment bi ci ndigalu sëñ bi. loolu nag nii la ab murid di def yàlla miy fay yàlla na leen fayal boppam te lépp lu ci waay def ngir Serigne Touba yàlla na ko Serigne Touba nangu. monsieur le maire maa ngi lay sant bu baax yow di la gërëm ci nangu gi ñu nangul li nga xamante ni maam moom la ñu la laaj dama la wax ne la da nga fee taxawee ñaari tànk bu njëkk bi mooy tànku Serigne Touba ak tànku El Hadj Malick léegi nag fukki saako yi mooy fukki saako yi Serigne Touba fukki saako yi mooy fukki saako yi El Hadj Malick boo ko boolee muy ñaar fukki kon nag waaye Kër Maxaali kan maa ngi di dellu nuyoo di leen sant bu baax di leen gërëm di leen xam ne seen mbokkum taalibe mu ànd ak yéen liggéey bi bokk fii moo doon waxtaan ak yéen rek lépp loo xamante waxees na ko fii li ñu bëgg rek mooy dëkk bii bokk ci dëkk yi nga xamante nii Sëñ Tuubaa da koy damoo borom Daaru Muxti da ko damoo mu bokk ci dëkk yi nga xamante nii bu ëllëgee El Hadj Malick da koy damoo yéen mbokki soxna yi nag kenn wóorta dem ngeen des ndax ki njëkk a dee ci lislaam jigéen la ki njëkk a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni jigéen la maam Faa Wade Wele mooy waajur El Hadj Malick liggéey ba mu doon liggéey moom la ko suñu borom faye tey jii maam El Hadj Malick maam Jaaratullah Mariama Bousso liggéey ba mu doon liggéey moom la ko yàlla faye tey Serigne Touba ñooñu nag xañ ne seenub liggéey egg fan eggoon jafe na lool ba am lañ amoon waaye nag kenn ku ci ne sañ ngaa gis ne ndaa lii de jigéen ji ca sëggoon donte ne ndox mu toll noonu mu ne ma ko faa andi itam ngay fexe ba waxtu wu nekk nga yenu ab kopp di ko andi ci ndaali bu ndaali feesuti bu yàggee ku dikk fekk fa asphalt woon kon ngeen góorgóorlu yéen ci kër Serigne Touba gii Serigne Touba de ba muy wax ne sama jumaa ji ku ci feeñ da nga feeñ ba faw ku ci nëbb da nga nëbb ba faw ku yaakaaroon ne ci jumaa ji képp la ko yemale nax nga sa bopp Serigne Touba mbiram yépp ku ci feeñ feeñ ba faw ku ci nëbb nëbb ba faw ndax ko defal Serigne Touba yàlla nga defal kër gii ak bis bii li ma wóortu wóor ma ku ci yeewu Kër Maxaali kan te man ci gën cee sonn kenn du la fi man te doo gën a sonn ci Kër Maxaali waaye nag ku toog fee ferang laayu lu ñu wax nga ne gaa yi dañ ko def gaa yi dañ ko def bu yàggee gaa yi dem bala te doo gis gaa yi mukk lu xew la nag léegi ci jamono lu xew la ci jamono nag léegi gaa yi nangam boo jógee ñu ne ah mu Moustapha ñoom de Moustapha de dana ko def wala Cheikh Fall dana ko def wala góor dana ko def wala keneen dana ko def wala keneen dana ko def waaye yow bu ko ñëpp defee ci defoo ko bu ëllëgee bu ñu fay ñëpp nga toog seetaan bamba ji am mbubb la am aw walis la kenn ku ci ne yaay dem ci tailleur bi mu ñëwal la sa mbubb nga def ci gaal gi bis bu ñuy lemmi mbubb yi kenn ku ci ne mbubb ma nga ci defoon képp ngay lemmi sol boo ci defutoon dara bu nu ubbee gaal gi da nga def xar sa da nga def xar yaramu neen yëf yi kenn naxut kenn ku ci ne lu waay jëf sa bopp maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne bamba ji ñaq ñuqi da ngay boole li nga boo mënta ñuqi nga ñaq boo mënta ñaq nga ñuqi waaye ñaqoo ñuqi woo te doo noppi loolu da yàq sa bopp ñaqoo ñuqi woo te doo noppi loolu def yàqu teg sa bopp topp connexion yi nga xamante ni ñu ngi découragé loo nit ñi nga xamante ni sëriñ si la ñu bañ a teg bët léegi sii slogan bi ñu amee woon léegi sii mooy toog muy dox jeex na waaye léegi kenn ku ne yaa ngi ñaan jàmm ana ñu doon toogloo nit ñi mu naan toog muy dox jeex na ana ñu ñoom di toogatuñ ndax ñu nekk ci fitna
sëriñ si yàllaa leen téyel seen bopp ku leen bañit mënu ci ñoom dara parce que leeri suñu borom lañ yàlla defal leen ndam defal leen sutura seen maam yi liggéey taal boo xam ne du fay ba ilaa yawmil aaxiri ku bëgg sa jàmm sànni ci mat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu